Maktoum Prod. Yenni abonné goul, abonné len gaw. Ba salé klous notification bi. Ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Bela isa dimbi yo. Dimin kahya Allah. SMS group borom ciuray ak parfum yu neex yi ak Mina Jesner milim di indil ay Jesner original. Ñoo leen di may seen émission Tu Khadimu Rasoul. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa'hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mbokki julidi mbokki talibé yi rawatine ni bayi xel sen bu tedd bi di Maktoum Pro. Ñi ngi leen di nuyu fi leen da nuyo ci atu ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ngeen diko and ak ñun ay bis bu ne. Ñi ngi sant mbokk yi nga xamni yépp ñi ngi bayyi xel jotaay bi té diko rafetlu bayyi wuñu kenn ba lañu dik ci jotaay bi rek dañuy jalé Serigne Bassirou Fall Al-Qur'an di doomi Serigne Mbacké Fall Mouma Cheikh Ibra Fall Serigne Bassirou Fall Al-Qur'an di doomi Serigne Mbacké Fall bu Mam Cheikh Ibra Fall lamp babul mouridine mo genna aduna ñu diko jalé Serigne Muntakha Bassir Khalifa General Kul Mouride diko ñaanal mu yagg fi lol té and ko wër ba bepp nal bo xamne nal nako ngir liggeyu maam ju tedd jeul ci Ahmadou Bamba te liggeyu maam ju moy l'islam mu agaliko jam ñing ko koy jalé waye diko jalé Khalifa General di Baye Fall Serigne Cheikh Diambou Fall diko ñaanal mu yagg fi lol té and ko wër diko jalé rakam joju genn aduna di Serigne Bassirou Fall Al-Qur'an nga xamne ku min gam min nga ko ndax ay bis gi rek gamono sodi bi passé rek gamono gamalo go xamne danako faral di soti awon ndaysan muy ku yaatu muy ko xamne ku man alcorane te beug ko te soppo Serigne Bassirou Fall Al-Qur'an di ko xamne waxtu wako da gis rek kamil alcorane bi ngi loxom mu melne ku bayiwon xel bis bi la ñikoy jalé mbollem jabotu mam cheikh rafal di ñaan suñu borom bi jéggal ko di ñaan yalla nako yalla téru ci yermandem ci barki yonent bi sallallahu alaihi wasallam kon mbokk yi ni ko baxoon rek delti wat nañ ci jotaay bi di ci and ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci walu caméra bi ñi ci and ak mo waxtu ne ak yité ak pasteur bi nga xamne waxtu ne dana ko def ngir jël ci jotaay bi di atou Cheikh Ahmadou Bamba kon tay ñi ngi ci Yayo Sibiano Yayo Sibiano la tastaqilu 'anil khuda wa bil 'ulumi istaqilu Serigne Touba ne yeen ndaw ñi bu len soxlo wo lul ak njub ak xam kon ndaw lu ne li sa garanté moy nga am xam xam moy nga am njub Serigne Touba ne lepp lo meuna soxlo wo ci aduna lulut ak njub ak xam xam ëlëk dëng dana bis dana ñu ko recc ko ndax bo démé ci muwahibul quddus mi ngi wax ne tallahi laysa yanfa'u shakhsa hinda hululi ramsi khayl khuda ne na may wat ci maguk suñu borom bepp jëm bo xamne dugal nañ la ci bammel té amulo tawhid ëlëk yowmal khiyam da nga fa am loy réccu kon suñu borom dafa digël jambi fu mu toll rek mu sax ci njub way sax ci xam xam lool mo do serigne bi def fastaqilu bil afs wat tilawa na ngeen di soxla wo wattu ak jang li nga jang nga maîtriser ko lu am solo la nga diko mokal té bokku na ci li lay tax nga diko mokal moy sam xel nga genn ci aduna ndax xel bu démé ba aduna dominé ci pour nit ki mana garder xam xam dina jafé bu dé ba xër ci xémem té fu aduna duggu ci pour mu mana garder yenn xam xam yi lu jafé lay doon ci mom kon bokku na ci li nga xamné moy tax nit ki di am xam xam fu mu tollu moy di bari lu muy xif di bari lo xamné dana ko xalat suñu borom bép jambone bari nga ñaar yi rek da nga bari loy wat mo né waxtani bo ma jall sa saxawa Serigne Touba né na ngeen moytandiku bép bërepp bo xamné bërepp bu téxé di la moy bërepp bo xamné yalla nekk fu yonent bi newu fa Serigne Touba ne na ngeen moytandiku bërepp bob ma jall sa saxawa nak moy bërepp bo né bo fa démé do yok dara sa diiné ma jall sa saxawa moy bërepp bo xamné ña fa nekk du nekk ci lu neex yalla bërepp bob bép jamm fa tok Serigne Touba ne ya ngi perte sak noy té Serigne Cheikh noy lu ser la do ma dama bi noy warna tax warna fexé ba ak noyam mu jëmele ko ci lu neex yalla ndax bu fekké na noyam gi yépp mi ngi ko deggmal ci lu neexut yalla ëlëk yowmal khiyamatu akbar dina am jafé jafé yu metti mu né nak wala thimu man la yasalu habida
na ngeen takko ko xamne du dañ mukk ci jaamu yalla mu ne ginaaw bu ngeen takali ko jotaay yu taxedi na ngeen takko ko xamne waxtu ne rek ci jaamu yalla nek ndax bu fekke da ngay and ak ku bax bu yagge di nga bax ndax leg leg nit ki likoy soye ci dundam moy mu fréquenté ku bax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena tok ku bax dafa melne nga dem ci jaay katu parfum tok ak mom nena bu la joxul nga parfum sax leg leg mën nga fa jéré yéré yu xéñ ay parfum nena togo ku bon daf ko misal ci nga dem ci togo ab teug leg leg mën nga fa jélé yéré yu xéñ mbass yéré lak fa kon nit ki li fi ak mi ngi togo ku bax rek yoon la mu ag ci sun borom tabaraku taala ci ay doxalinam mu ne ko xamne du daj mukk jilé wo mat jëmele ci njub nena dalay wo mat jëmele ci njub nena koku bo taxawut ak mom leg nga ag ci yalla mune fokul lu man ba dara waxta shikhari seigne touba dene kep ko ne jamono bi nga nekke ndaw da nga farlu gor gorlu ci jamu yalla neena jëm ci njub istiraha da nga noppul waxtal kibari bo nekke mak neena jëm ji nga xamne bi mu nekke ndaw ci la gawati jamu yalla seigne touba dene bo nekke mak di nga noppul waye bari na ci sunu rew mi seigne cheikh leg leg luy gar ndaw ñi mo len yobbu ci ak yakamti ndax bari na ay lobby yo xamne tay ji ndaw ñi fay dug ngir alal yakamte len fa duggal te alal bob boko amé ba paré déssé bakkar bo xamne xamoo numu tollu nga bëgg dund ak mom yakarna julit bo warnay xalaat loolu fu mëndi toll mune wa man tarakal lathi qad fata min al lakha wa amr al awqata seigne touba ne kep ko xamne jamono bi nga nekké ndaw da nga top sa bakkan dem ba nek mak faw boy tup da ngay bayyi bakkar ya nga don def te reccugo te lepp lo don def ci ak nen nga bayiko te li la dess ci ay waxtu nga dund ko ci jaamu yalla lol tax serigne cheikh borom lakh day dikoy wax ne manam toup ken du ko yexé ken du yexé toup ndax lolou bokko na ci mandragam taxedi do ma dam waxtu ne war na toup bakkaram ndax mbollem ko yalla bindu yonenti mo ci gëna reey makama té daan wax né man ak Issa ibn Maryam buñu yalla balut ëlëk dañu tabal fuñu neexut loolu lepp day jàngalé né ab yam du ag fenn ba wër tuub ay bakaram ndax xam ngeen yoonent bi ñepp jàng nañ ci alcorane ina fatana lak fatan mubinan liyaghfir lak allah ma taqaddama min sanbika ma ta'akhkhara waye téewul nak muy jéggulu di tuub ay bakaram ndax yalla ku la gëna xam gën la ko ragal ku la ko gëna jéggé dak la moytu mune bi tawbati nasuha tuub day sell bakar bi jam bi defoon waxtu ko fatliko dafa wara tit ci digantem ak borom waxtu fatliko bakar bi xelam dafa wara dem ci mere bopam lol nak bokku na ci tit ndax sayyidna umar ibn al-khattab ci solo no xoday bi bi nga xamantene waxat nak yonenti bi ba yonenti bi ne ko omar yalla ko bi yonentam dun def dara nga am akidi ci opposé wu sayyidna umar ne waxtu fatliko lolou day tuubi bakaram baril ay saraxam te bokku na ci ñi yalla bigele aljana si nawmar bokku rek yalla begele aljana waye fu mu toll day tuup ndax xam magu sunu borom ndax sunu borom jam bu ko gëna xam mo la ko gëna ragal kep ko deg ñol dafa ñëmé yalla dafa xamul yalla ndax yalla bind na lo xamne mom ragal nako ndax nit ki bu gisoon malaka dof mbamu tit su gisee jinne dof te lool lepp ci minde fi sunu borom yi la bok kon asrabul isati jalla jalal wa sal kamal kon nit ki ñëmé yalla dafa xamul yalla rek waye ko xam yalla ragal ko lolu seigne touba ne ko xam yalla ci dara do ko moy ci dara kep ko deg ñu dafa ñëmé yalla rek jappal ni xamagul yalla ndax yalla ko xam xam ko ci sañ sañam xam ko ci nguuram lu ko soob def te du ci lañ digelul kenn yakarna lu mu la digel bu amé jomor ko def kon seigne bi ne wal ikhbal ngay jublu ila ilay ci yalla ginaaw bo tuubé da ngay jublu ci yalla nak boko defé rek seigne touba ne la faasa bil kamal di nga am texé gu mat mune hakum nasiyati lakum fatarbahu jappul len sama labire bima len def seigne touba neena bu ngeen ko jappé da ngeen tonu dunya ak alakhira ma khawmin aflo da ngeen and ak mbolo mu taxema ndax li tax nga and ak mbolo mu taxé da ngay jaar ci yoonu taxé muna kon babun buntu la fi ihsami dini ci khaju dine muna ihsamu dini rabbuna al imanu khaju dine wa ba'da al islam wal ihsanu muna dine dañ koy seddelé ci ñetti par bu ñëk bi nga gëm nga xamne gëm yalla kep lañ ko wara def ndax moy bur bi dundal moy bur bi ray nga gëm yalla suñu borom tabaraku taala soko gëmé nak nga jëfé li nga gëm moy nga nekk ci l'islam ndax seigne cheikh suñu borom wax nañ alcorane ne
won yebtaxi khair islam dinan falan yuqbilu minhu fil akhir min khashin kep ku sakku ci man dinan dina jul islam bo legge pertangé dara ñal ginaaw ba nga rafetal jaamu gi ndax jaamu gi dafa am ay sat sat yo dang koy rafetal mune imanukum senu gem ya yo sikhar yeen ndawñi bi man ci kaxab lo ñel nako sikhar ndaw ñol kibar ak magni seigne touba ni yeen ndawñi da ngeen gem ki nga xamne ndawñi ak magni ñep moy seen borom mune antuminu billahi wal malaika da ngeen gem yalla gem malaika yi ndax bo geme yalla gem malaika yi gem tere yi tere wacc ndax ab julit amul droit weddi ben tere wacc bi yonent la nu fariqu bayna adil min rusuli tere yep ngay gem gem lin dil gem sabur gem yep way nak seigne cheikh ben probleme amna ci lin dil ndax lin dil dafa am ñett lin dil yo xamni existé na jamono mi wax injil mata amna injil yohana amna injil luqa amna injil yu bare amna te legi injil yoy nak bu ci ab julit delu waye man na gis lo xamne du depp ak ngeumam ndax ci injil yi amna yu ci weddi doxalin yonti yalla muhammad te injil ba ci yonti yalla hessa dafa deugal doxalin yonti yalla muhammad ci injil bobu ci len duggal ne hessa doomu yalla la kon lolu amu ab droit ab julit amu droit diko geum ndax yalla amul dom yalla juru kenn juru ko jek jekul am faw bala ab jam am tawhid mu xamne yalla sosuut te injil bobu wax nañ ne yalla dafa sosu injil bobu wax nañ ci ne yalla dafa am dom lolou motax alquran sax di wax ne wa qawlihim ina qatalna masih isa ibn maryam rasulullah wama qatalu wama salabu walakin subihalum wa in lisna talafu la fi sakin malahu bi min almin ila tibai sanna wama qatalu yaqinan kon sunu borom ci bopam mo deugal ci alquran ni wax ne ray nan yonte ala isa salab ko yalla neena waxu len ben deug rayu len ko salabu len waye man ma len nirole ku melne mom ngien salab ko waye ci ñaaw ndortu ci ngien di faatu waye yaqin amulen ko ci mbir mom da ne kon yalla ko yekati bal rafa la ilay wakan la shanaki man kon amuñu ben information ci mbir mom bu nga defé li mata bayyi xel isa jamu bi yalla la yalla bind na ko amul nday amul bay muy adama bind na ko am bay te amul yaay kon bu binde ko am yaay te amul bay wuro la jaxal na yalla dara lotul ci dara lu ko neex man nako def ci nuko sobe kon yalla jurul ken juru ko jek jekul am faw nit ki gem lolou tawhidam dogo leer mune nak nga gem malaika yi gem dafa bok ci nga gem malaika yi ndax malaika yi gem len dafa bok ci li deugereul julituk doom adam ndax nga gem ne ay jami yalla lan nga gem ne ay jami yalla lan di ay ndawi sunu borom nga gem tere yi tere yi ne ku ci sobu dem aljana nga gem ko muy tere yi wacc yonenti yi nga gem ko ab julit nak bok na ci deug deug gem terem yoy bu gemi alquran gem alquran dina ko yobale ci gem tere yeb ndax alquran moy tere bo xamne kullu tere bu massa wacc alquran ci gëna mat alquran moy tere bi gëna mat alquran moy tere bi gëna wër alquran moy tere bi gëna lèr kon julit bo xamne yaangi def sa dakental ci alquran do joom do jaawale mune bu ko defé wayumil akhir nga gëm ne bisu penc dina am seigne cheikh sun dund gi faawu ñu gëm ne day jeex buñu jappé ne day dund fi aduna rek wallahi da nax sun bop nañu xamne dund gu ne faatu mo ci top amul genn dund gu continuer do ma dam lu mu yag ci aduna bis dina ñew mu jëge fi bis bobu nak nako gëm nim gëmé né non ni ni mi ngi dundu na gëmé né bis dina ñew mu faatu ñu duggal ko ci mpax mu gëm né ëlëk yowmal xiyam sun borom dina dekkal jam ñep ñu def leen ci ben ëtt ñu dajé fa ñu gëm né sun borom dina atté jam ñep ëlëk kum ci wara duggal aljana dal duggal aljana kum ci wara duggal safan dal duggal safan yalla nañ bokk ñi wara duggal aljana ñu nga gëm lool nga gëm yonenti yu tedd yi amuñu droit bëdd ben yonent lool mo tax seigne cheikh bo ñëw ci l'islam da nga gis ku tuddu isa da nga gis ku tuddu musa da nga gis ku tuddu ibrahim da nga gis ku tuddu yunus da nga gis ku tuddu yusuf lool moy wone ne l'islam diina la jo xam dafa rassembler l'islam du jitt diina jo xam day ber kenn andina ñepp reconnaître na ñepp gëm na ñepp waye nak
kon lolu doxalin la ci ab julit mu gëm ne mom du wedd ben yonent yonent yalla muhammad geuna tedd ci yonent yi me teewul yenen yonent amna ndax bu ngeen xolé alquran andina ñaar fuk juroom tanat na ci juroom tan ci kenn kon lolu lu mata baye xel la mu ne gëm dogal yalla bo gëme ne dogal yalla amna ci nga ci la sax dundu mëna ñong seigne cheikh bari na ci ñun suñu dundu tax mu ta ñong lu ci ne rek dañuy gëm ne yalla dogaluko waye buñu gëme dogalub yalla xamne yalla moy bur bi nga xamne lotul ci dara lepp ci loxom la nek ndax wërseuk bi ngay ñaan ci dooma adama neeku ci loxol dooma adama ci yalla suñu borom tabaraku taala la nek mucc gi ngay ñaan lo dooma adama neekul ci mom ci loxol suñu borom la nek kon amul ben ñaan guy nangu lulul yalla da ci ant kon ñaan bu nango li jambi wara def ñeuk sante yalla ndax yalla suñu borom moy bur bi nangu ñaan kon bu ko defé loolu mata baye xel la kon ci cheikh fi li ñu daane la jotaay bi ki tassawdu shikhar ci seen émission bu tedd bi nga xamné moy atu khadim rasoul ñu diko amal fi ci maktoum pro tv di and ak seen bokkum talibé mam cheikh tidiane diop diko siaré bu baax ci liggéey bu sel bi nga xamné mi ngi koy def diko jox waccu wayam bu baaxa baax ci liggéey bi ciawata gi mu ci andal yépp naka non niñ ko doon soñé lañ koy soñé ñi ngi way di wo sponsor yépp ndax jotaay bi jotna seuk ñom ay sponsor ndax liñ soxla ci moyen pour liggéey ëpp na liñ yor kon na ci mouride yépp japp won nañ leen ci jotaay bi ñom ñépp nañu ci japp xamna jotaay bi serigne touba la té jotaay serigne touba moy jotaay yoonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ci japp bu baax baax ñi ziaré mbokk yépp di len jox sen waccu wañ di ziaré wa sms groupe bu baax ci yene bi nga xamné am nañ ko ci sen bi di maktoum pro tv ñi ngi len di jajeufal baax di len ziaré xamna du ñak publicité bi inshallah di ngeen ko sétane way ñi ngi ziaré soxna mina jessner nek bu europe di safo jotaay bi di kenn ci liggéey bi ñi ngi koy ziaré bu baaxa baax di ko jox waccu wayam way ñi ngi dem ba ndar di ziaré seigne abdou samad dieng seigne abdou samad dieng diko bëgg diina diko bayyi xel di sunu soppé diko xamné waxtu woné mi ngi ñuy bayyi xel nek fele ci ndar di commerçant ñi ñaan lamuy yëngu yalla nako yalla barkel waye dañuy xaaré seigne modou sek ci gambie di sunu soppé diko xamné waxtu mu déggé sunu cadeau day contane ñing koy jaajeufal diko ziaré di ziaré wa gambie gi yépp rawatina soppem ba di serigne khadim gey jankat nga né waxtu woné rek bu ko déggé da koy yobbu ci yek yek bu kawé waye ñi ngi ziaré bax serigne moutala djek nek ba italie di sunu soppé di sunu xarit di ko wone waxtu ne mi ngi baye xel jotaay yi fu man di tollu ñi ngi koy ziaré bax di ko jaajeufal di ndokel mbollem ko xamné ya ngi baye xel sunu jotaay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew di ziaré sonu su bax mam dior di commerçant nek fi ci kassor di ku bax di ku bëgg diiné nekko ndaysan sama élève ma doon ko jangal diiné ndaysan ma ngi fatlikou ben bis dañuy jang ba ak yassine mu yëkëti kët yu metti ngir fatlikou boromam di ko am diiné ñi ngi koy ziaré bax di ziaré njabotam gep bayiwuñu kenn ñi ngi koy ñaanal jamm ak tawfex diko ñaanal guddu fan diko xamni waxtu wu dugale diiné rek day daal di wone mbektem ndaysan ñi ngi koy ziaré bax bax diko ñaanal jamm ak tawfex mbokk yi doon sétane maktoum pro ñi ngi leen di ziaré bax di leen jaajeufal ci jotaay bu tedd bi nga xamne ñi ngi ko andon ak mam cheikh tidiane diop di atou ci ahmadou bamba khadim rasoul ngeen di ko am sax alarba bu ne ñi ngi leen di ñaan ngeen di abonné di partager vidéo yi di joxe sen contribution xamna du ñak sa dañ tek ben système mak seigne cheikh bo xamne dañ joxe ben numéro kenn ku ne nga barkelu ci sama soppé nek ci biir rew ak ci bitim rew nga duggal sa liggéey ci orange money barkelo ko ci liggéey bi ngir ñu mëna améliorer liggéey ba fiñ bëgg ag fa du ñak dina lancer ben numéro bo ne chaque émission den ko lancer ñu ci bayyi xel mëna japp ci liggéey bi ndax liggéey bi du liggéeyu kenn du liggéey ñaar ni liggéey mbolo la ñi ngi leen sante bax di leen gëreem di len jox dig dajé benen inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahi fiin sms group wow sms group di jay ay ciuray yu neex rawatina ay parfum de classe yeen ñi bëgg lu baax seen jaxlé jeexno dem len setti wa sms group xétu ciuray bu ngeen bëgg am na fa xétu parfum bu ngeen bëgg itam am na fa ciuray ak parfum bay joggé ci jedda ak émirat arab uni sms group am nañu place ci mermouz marché tilène castor ak touba téléphone 33 822 4903 ou 77 643
98 13 ou 77 317 16 28 sen jaxle jeexno ci bepp xetu ciuray bu ngeen bëgg ak xetu parfum bu ngeen bëgg gaw leen jokko ak wa SMS group SMS group seni parfum ben la fi boku touro forum muñu laaj lako seni ciuray it waxi nopi ndax xet gi genn rek la yangi deg Mina Jezner ci mim rew waw lepp lu ngeen bëgg ci xéetu Jezner boku rombé doko am fenen Jezner original venant d'Italie waw ay Jezner original ci Mina Jezner bo bëggé sañsé ba jekk fo rombu ñu nan la yow la yow la gawal joko ak Mina Jezner wo len ko gaw ci 77 420 31 57 wala ngeen joko ak mom par WhatsApp ci 77 083 88 88 bu ngeen bëggé deg deug dal Jezner nga fekk bax ci Mina Jezner bela isa bindijo dimin ka ya allah sms group borom ciuray ak parfum yu neex yi ak Mina Jezner milim di indil ay Jezner original ñoo li di may seen émission tu khadimu rasoul tu dar ya allah